waa gars yi dañoo samp am laaj ñeel li nga xam ne moo di Sénégal ak dund gu cher gi nga xam ne moom moo fi nekk. gis nañ ne Sénégal am na suuf bu yaatoo yaatu ndax tey boo demee ci àll bi da nga fay fekk espace bu bëree bëri boo xam ne mën nañ faa def lii di mbay. gis fa espace bu bëri itam boo xam ne élevage bi mën nañ ko faa amal ci mu jaar yoon waaye ñu gis ne tey boo duggee ci marché bi lépp dafa cher. lu jëm ci wàllum produit des denrées de première nécessité maanaam li ñuy soxla saa su nekk ceeb dëwlin suukar meew café lépp dafa yokk lan moo ko waral ñëpp nee nañ crise bi nga xam ne moo am ci àdduna bi moom la état du Sénégal joxe comme justification waaye ñun tey est-ce que jotul ñu dem ci li nga xam ne moo di wàllum souveraineté alimentaire ngir mën a am suñu sécurité alimentaire ndax wàllum lekk moom nekk na loo xam ne buñ la ko yoralee rek dañ lay noot képp ku la yoral sab dund rek yor sab ngor ndax tey jii bu fekkente ne Sénégal saa su nekk dafay dem di importer ji li nga xam ne daf koy lekk ci ceeb exemple loolee nekk na loo xam ne bés bu problème amee ci dëkk boobu mu nekk crise ci Sénégal tey ndax jotul suñu suuf yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal gi yëpp ñu daal di koy exploiter gën a investir ci agriculture gën a jox ay moyens ñi nga xam ne ñoom ñoo di baykat yi te ba noppi itam daal di leen accompagner ci wàllum formation ak itam modernisation du secteur jël lépp loo xam ne lu ñuy soxla la ngir di ko dundee fii ci Sénégal ñu daal di koy mën a produire suñu bopp tey gàcce la ci Sénégal muy dem fa fee ca réewum Russie nga xam ne daa nekk ci guerre di koy yalwaan lu jëm ci wàllum blé gàcce la ci ñun gàcce la ci suñu ay institution gàcce la ci lu jëm ci suñu wàllum souveraineté kon nag Sénégal gii dëkk bi métti gi mu métti mën nañ cee jóg indi ci ab saafara ci kaw ñu xool naka la ñuy investir ci suñu biiram réew xool naka la ñuy def ba ñu jéem a am li ñuy woowee sécurité alimentaire de telle sorte que bépp dëkk bu am jafe-jafe du tey ñun Sénégal dañuy nekk ci jàmm te ba noppi itam suñu ay prix ñun ñoo koy contrôler suñu bopp du am benn TVA bu ñuy sonal ndax ñëpp xam nañ ne produit yi ñuy importer état bi tegaat ci ab dërëmam bu muy dugal ci ab keesam nekk na loo xam ne luy lor Sénégalais yi la te góorgóorlu bi saa su nekk mi ngi xëy di ko lijjanti ji kenn xamul lu muy def ba am ko métti na sonn nañ te loolee lenn dong moom moo ko mën a saafara moo ñu jël réew mi en main jël ko de telle sorte que lépp loo xam ni dañ koy soxla rek ñu mën koo produire suñu bopp ñu am suñu souveraineté am suñu indépendance ci lépp loo xam ni lu ñuy dundee la loolee képp moo mën a tax Sénégal mën a relever wu waat te ba noppi itam mën a accéder ci concurrence bi nga xam moo am ci Afrique ak ci àdduna wërngal képp. mbokki internet yi safoo seetaan AGT News abonné leen suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar ak i jàngat yu wér te wóor.